babun li ab buntu la fil mujahadati ci jihad manam bari ak bakkan dañ ko bayyi ci la ko neexte tek ko ci deug la yalla gërem qala allah ta'ala wallazina ñi nga xamne jahadu jihad nañu fina ci sak sun gërem diyannahum daanu leen gindi subulana yoon yi ñi aw ba ak ci sun gërem wa inna allaha naka yalla lama al muhsinina andana way rafetal ña wal ma nga ca suratul ankabut laye ba tolok juroom ben fuk juroom ñent sun borom ni ñi nga xamne ñi bëre seen bakkan te bëgg ak ci sunu ngërëm tax daan leen gindi te leen ci yoon yey tax ñu ak ci sunu ngërëm ñoom nak ña ngay rafetal te kuy rafetal rek yalla anda yow di la dimbulé ko tawfiqale wa qala ta'ala wa'budu jaamul rabbaka sabrom hatta yatiyaka bu mu dikkal la al yaqinu de al yaqinu moy al mawtu fofu wal ma nga ci suratul hijri limu bilaaya ca tolok téeméer manki ben yalla ne yonante bi nga farlu ci bëreek sa bakkan di góorgóorlu di jaamu sa borom ba bu ngay génn aduna wa qala ta'ala wa dhkur tudal isma rabbika turu sa borom wa tabattal te nga dogu ilayhi jëm ci mom tabtilan ak dogu ay inqati dogul ilayhi jëm ci mom ma yonante bi ter tuddu turu sa borom te dogu jëm ci mom baña baye sa bakkan dara te jëmal lepp ci mom وقال تعالى فمن يعمل كجف مثقال ذرة لطول أو سنغلين خيرا تي أو يو يرهو مجسكو مانا مجس فايم والمغة سورة الزلزلة لا يبا تومبيك جروم ñaarel ba sun borom ne ku def lu baax lu mu neew neew rek dana gis fay ga safaan bay nak non la bu tolo neew sangalañ ba mu gën ko tuuti dana gis rek fay ga وقال تعالى وما تقدموا لين جيتل لأنفسكم نير سين بوب من خير ci aw yiw tajiduhu kon ngeen fekk ko indillahi fa yalla huwa mom khayran mu di aw yiw wa a'zama te gëna mag ajran ci ab yool mu ne lu way def bopam lu ngeen def ci lu baax rek seen bop ngeen ko dencal bu ngeen dikke fekk yalla dencal leen fayga ba nopi nak fulal leen ko bu mu gëna reuy gëna bari wala ma nga ci suratul muzammil laaya ba tolok limut ñaar fukk wa qala ta'ala wa ma tunfiqu lu ngeen dundale min khairin ci aw yow fa inna allah naka yalla alimun aji xam la bihi ci mom lu ñu fak seen alal def ko ci yoonu yalla te yalla tax yalla xam nako te ma nga leen dencal fay ga bu ngeen digé fekk ko fa wala ma nga ci suratul baqara laaya ba tombek ñaari témèr ak juroom ñaar fukk ñett wal ayatu laaye fil baabi ci buntu bi kathiratun aji bari la ma'lumatun te luñu xam la laayu mel ni nan bo ko don top ci alquran di ko andi nga gis na yu bari bari la ñu bari ñi sétlu itam xamé nañu leen